xaali mon ami waa koñ bi dañoo soxor wax naa leen ñu votel ma élection locale yi ma jël mairie bi ñu bañ waa koñ bi ay féeg lañu xaali laaj sunu xuu wax nga dëgg de waa koñ bi dañoo soxor ñii kay waxuma la soxor rek mais ñoo raw Hitler laa la wax waaw xale beeka mool quelle taille fine waa xaali doo noppi loo yuuxu laaj sunu xuu dama ko nopp de waaw boo ko noppee dafay tax nga nekk fii di yuuxu way kii Queen Biz la yow Queen Biz mel mi borom way yu neex yi laa daaguwaale de Sadio Mané laaj sunu xuu dama koy doxande waa kii wér na yow ku la bàyyi Sadio Mané fu muy njogonaloo danga faa mën a reeree xaali mon ami boo yorul dangay yaru boo yorul yarul te neex deret ak sa bopp bu gàtt bi waa xaali da nga triste kon nopp nga xale bi nii waa grawul préparel le soir ñu sañse dem kër Queen Biz ma doxaanal la ko laaj solo xuu jërëjëf waay thank you waa léegi demal sangu nga sañse da nga sañse sa blog bu xeeñ bi bonjour Queen Biz comment tu vas Ouais, ça va, Gorgui, je vais bien. je t'en prie yow tamit bul ma wax góor gi je m'appelle Aladji Suluxu Ndiaye ancien combattant Matricule 259 F1030. Queen Biz kon xam nga ma Bien sûr, yow ku la xamul dégg na la. Ancien combattant bu coofe bi. coo Queen aussitôt suñu ñaari bët yi daje laa xam ni danga ma nopp dama la xool rek xam ni danga jàpp sama coppati Waaw, loolu moom nangu naa ko. Mais j'avoue dama miir si yow. Ak sa ndel bu am classe bi. merci je t'en supplie don't mention it laaj suluxu tais-toi xale doxal fooy Queen bul ko déglu yorul de dafa am ay dépression il est fou mon ami xaali kaay ñu dem jàkka ja julli ji tàkkusaan avant ñuy tardé xaali lu xew looy ñàngal ah xaali da ngay jël pause Queen Biz moo tax tey rek ma toj sa ii da ngay bettee xaali bàyyil ku cëli yaa ngi may gaañ xaali arrête way sama nday ray na ma ñaw nok na la de wow waaw seetaan nga ba pare déet bul dal foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you